Tuubaa ne yàlla ci boppam moo jël jëmmam may ma foo ma gis man Ahmadou Bamba yàlla ca boppam nga gis wahabani laa naftahu bi daati fa mahma dahartu daharal daatullah loolu sëñ bi comme boobu leer na boobu leer na indi beneen bi indil beneen bi keneen ki man sibtu bi ismi minni yàlla am naag man ba lu muy defati da cay laaj sama ndigal man xale waaw nee na yàlla am naa moom lu muy defati da koy laaj ba lu muy defati da cay laaj sama ndigal kon xam nga aussi wa min maalikil mulki mulkal xawaa fa mulkuhu fi sarmadillahi bi yàlla dafa tëpp ci digg bi jëlal lii ma jël lii du ma laal ci sa yëf te tëpp mën a sama réew lu la neex jëlal yaquudu lii waxi sëñ Tuubaa rek laa lay wax yaquudu lii wala yaquudu min nii ilaa liman shi'tu bi ismin min nii yaquudu lii wala yaquudu min nii ilaa liman shi'tu bi ismin min nii yàlla day jël di ma jox te balaa jëlee ci man dara tàggu ma. ma ne Gana tamit xam nga tey waxul waxu boppam waxu sëñ Tuubaa la wax. waxul waxu boppam de waxu sëriñ bi la wax. sëñ Tuubaa lam bind la nettali. waxaat na tamit. waaw malakani dunya uxra sama sëñ Tuubaa ko wax. moo waxaat ne. si maamu war a asri la de lay fi yeddi. sëñ Tuubaa ko wax. waaw léegi déglu ma foofu Cheikh Ahmad léegi. wax ji mooy. yow gëm nga ni yàlla dafa xaaj nguuram jox ko sëñ Tuubaa. non loolu dégg-dégg la mais suñu borom. nee naa mooy mën nga wax dégg-dégg mën nga wax dégg-dégg bi daal ban dégg-dégg lañ ci am. waaw dégg-dégg xam nga doomu aadama góor yàlla. dafa am fu muy àgg ci suñu borom. loolu du mbirum loo xam ne ci ay lu ñu bind la mbirum yëg-yëg la. léegi am yëg-yëg moom amaan mu ngi mel ne tey jii. yonent bi ak sëriñ kan moo gën a àgg ci yàlla. non Serigne Touba mbindaanu yonent bi la xam nga mbindaan moom yaakaar na moo gën a suufe lépp. est-ce que yonent bi yàlla xañ na nguuram bu mos na wax ni yàlla xañ na sama nguur jox ma. waaw mosu ko wax nag. xam nga. ki ne la xaddim laa. am mbindaan laa kan laay mbindaan rasulaay kan kooku am mbindaan ci kër xëcc wala patron dara. waaw léegi comme d'accord naa. comme d'accord ndax patron mooy rasulillahi. waaw d'accord naa ni yonent bi moo gën sëriñ bi. léegi yonent bi moom bu fekkee moom moo gën sëriñ bi sëriñ bi moom yàlla xaañ na nguuram jox ko est-ce que sëriñ bi gënal demul ba gën yonent bi. non sëriñ bi bu gënoon yonent bi du nangu doon am mbindaan. xam nga loo xam ne da nga may dégg yow it Alpha. doo ab jaayil te xam yaa muallim nga dafa am loo xam ne yonent bi. ak Sëriñ Tuubaa ak lu mu àgg ci yàlla tamit. ab moom mënta nekk lu dul mbindaan Rasulullah wax na la ko. wax na la ko. waaw mais dafa man d'accord naa ak yow musta dendale boppam ak Rasulullah. léegi sëriñ xam nga luy problème bi. d'accord naa ni yow gëm nga ni yonent bi moo gën sëriñ bi te nee nga sëriñ bi nee na yonent bi moo ko gën mais problème bi mooy sëriñ bi bu nee yàlla xaañ na nguuram jox ko yàlla lépp lu muy def tàgg ko comme sëriñ bi léegi ëpp na grade yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais loolu Cheikh bi mais loolu tey jii tey waaw mais bu fekkee ne moom nanguwul lool laaj ko léegi bu fekkee ne sëriñ bi dafa wax ne yàlla dafa xaaj nguuram jox ko yàlla tey jii tey lépp lu muy def yàlla da koy tàgg léegi ñun fan la ñuy dellu en tant que jullit ci alxuraan wala ci sunna. kan la ñuy dellu ñun ci alxuraan la ñuy dellu. ok léegi bu fekkee foofu la ñuy dellu léegi nañu indil preuve foofu la noonu rek léegi. non xam nga néew ma la ci Alpha moo ñu tënk ak yonent bi mais tey jii xam nga dafa am loo xam ne Alpha. daa am leneen lu ñu tënk. ci déglu gàtt mooy li foofu ba mu bàyyi rek ma leeral. xam nga tey jii fi toll lii Alpha lii muy laaj di ma ko laaj. Serigne Touba nekkatul daar dunya Serigne Touba rek nga mën a fekk laaj ko ne ko lii nga wax lu tax nga wax ko. parce que moom. ah non déedéet dafa bind bàyyi. déedéet ñun am nañ ci alxuraan luy weddi waxam am nañ ci alxuraan luy weddi. ma posé la benn question. waaw. ok léegi Aïda Diallo du xam nga ko. xam nga Aïda Diallo. sëñ bi xam naa ko waaye dama bëgg a maandoo ginnaaw moom néew fii. te toog maa ngi moom it wax dëgg yàlla dama caa bëgg a maandoo côté boobu. moom moo xam. fa mu toll ba tax mu woote loolu xam nga ko la ma cee maandoo parce que loolu wala wax la mu. mais nag ci côté tamit. d'accord ma ci côté sariya mais la ca des nag moom la concerné parce que foofu dama fa cee maandu ndax kenn ku nekk am nga droit. def la neex. comme est-ce que am na comme est-ce que am na kuy defati lu bon. bu fekkee ku nekk lu mu def da koo concerné est-ce que am na kuy defati lu bon. comme franc-maçon bi. di woote ci xaar déggoo ma de. franc-maçon bi di woote ci jaamu déggoo fi ma waxee de xam nga tax déggoo fi ma waxee de. léegi ñëw ma dama ko woo pour mu Aïda Diallo ñëw ci lu bon déedéet. yow sa logique bi
ku nekk lu mu def xëy na moom am na fu mu toll ba def ko wala da ngay respecté mu def ko léegi franc-maçon bi di woote ci jaamu seytaane est-ce que du nga moom it sa logique bi du ñëw ci moom. non xam nga kenn ku nekk tamit. sëriñ bi lu mu wax warul sëriñ bañ na ko ba téere bi xaatimatu munaajaati la ko tuddee déewante bu mujj ak borom bi xam-xam bu ñuul nag moom mooy xam-xam bu jinne moom mooy xam-xam bu jibar léegi jinne yi boo jaxasoo ñoom ba jaxasoo ñoom dañuy déewante ak yow te xam nga ni jinne moom bu demee balay jàng nasaraan jinne boobu du jinne bu baax léegi nag dañuy tëdd guddi rek jinne bi di la dee nag naan la yow yaay punkal naan la yow te xoolal yow yonente bi sax yaa ko mën naa la yow doo moromu malaaka yi yow Jibril sax yow doo boromam nguuram ci boppam xaaj na ko jox na ko. Cheikh yaa may dégg dafa ku ma doon woo quoi affaire bi maa lay dégg dafay répété quoi maa lay dégg wala mu répété quoi comme fayal nga dugaat wala mu ne la yow yàlla sax léegi yow ëppale trop dara waaw yow yaay yàlla léegi bu dem ba saa ne non yow yàlla sax léegi buy def dara yow da lay tàggu yow léegi yaa suti yàlla parce que yàlla moom koo xam ne yàlla buy def dara da lay tàggu moom kooku moo suti yàlla comme sëriñ bi ci bindam fii nee na moo suti yàlla kooku amul werante même bu ko lisaanu maqaalam waxul lisaanu xaalam wax na ko moo tax nag ñenn ñi tëb naa la sëriñ bee sàkk yàlla parce que lii la ñu dégg lii lañu dégg moo tax ka bëgg a corriger yi wala ka bëgg a teg booy yi ci yoon nekkul naan ko non li nga waxal sëriñ déedéet mbindu sëriñ bi ci boppam ngay rek la quoi moom ngay teg ci yoon moom ngay teg ci raay mbindu sëriñ bi ci boppam ngay dajji mais doo ñëw naan non benn booy bu ñëw jël benn baytu sëriñ bi ne sëriñ bi nee na moo sut yàlla wala def tolloo yàlla nga bëgg a ñëw di raddu booy boobu te nga bàyyi lu sëriñ bi li nga xam ne moom moo ko bind mais da ngay contradiction da ngay commencé amul benn ci borom xam-xam ahlu sunna bu gis genre wax yi boo sóor yi ñu noppi si moo tax man damay wax ni waa xikma wala ñuy woote waa xikma wala ñuy bubboo xikma des fois dañuy am ak yow problème yow dañuy am problème di bubboo xikma soo waxee ñu ne la xikma naka la ay nit toogee di wax ju rëy ji ci biir nit ne yàlla lépp lu muy def dafa may tàggu ne sëriñ bi moo ne yàlla lu muy def dafa may tàggu sëriñ moo ne yàlla xaajam nguuram jox ma yow sooy tontu ñu dal noo yow amoo xikma quoi léegi mbokk yi ndax wax yu rëy yi ay nit dañ koy gis soo ko tontoo ñu ne yow amoo xikma naka la nit di waxee waxu rëy yii ci biir Sénégal ay nit sukkandiku ci wax yu rëy yii jàpp di sëriñ bi moom mooy yàlla jàpp di sëriñ bi moo sàkku asamaan ak suuf ba ñenn ñi jàpp ni sëriñ bi sax moo sàkk yàlla bal ñu teg ko ci genre wax yi ñu ne wax yi képp ku koy lokk ci di ci wax yow amoo xikma yow da ngay yëw fit wallahi ñay wax loolu boo dama ne ñay wax lii ñoom ñoo amul xikma wallahi da nga war a jàng la mooy xikma ñaareel bi mooy naka la nit di waxee wax yi réer yi ma ne bàyyi leen Gana Messere lii sëriñ bee ko wax sëriñ bee ko wax de Gana daa jottali ñoom ñoo accepté di sëriñ bee ko wax ñoom ñoo validé di sëriñ bee ko wax al maktabatul ulum diiniya ñi nga xam ne ñooy saytu mbindu sëriñ bi la ca wër ak la ca warul ñoo validé copie bii Gana di wax copie xaatimatu munaajaati boobu ñoom ñoo ko validé comme bu leen wax Gana day fen de Gana dafa nettali parce que dégg ngeen wax ji Gana lu muy nettalee ay ruubu jaam mi ngi sama loxo waaw lu muy nettalee ruubu jaam mi ngi sama loxo man ay temps dama jàppoon ni Gana day meew quoi dama jàppoon lu ci ëpp ay meew day meew nii rek mais ba ma demee ba gëstu laa xam ni la mu wax lu ci ëpp la mu wax léeg-léeg nag bu poobar léeg-léeg bu bineegar poobar tuuti mais des fois dama dem ba xam ni lu ëpp ci la muy wax lu ëpp ci Gana Messere la muy wax sëriñ bi bind waaw surtout ba ma demee gëstu xaatimatu munaajaati gëstuwaat yeneen téere li maa ngi Bachir gëstuwaat wa kaana xaqan ak yeneen i téere da ngay xam ni nekk de Gana lu bari la muy wax gars yi naan day fen sëriñ bee ko wax de sëriñ bee ko wax bokk na ci tey bayti bii nga xam ne tey moom la indi bokk na ci bayti bii nga xam ne tey moom la wax mu nekk lu leer ngeen dégg ko ci seen nopp. ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.